Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Barke Sëñ Bamba. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Yéen bokki julit yéen bokki taalibe yi maa ngi leen di nuyu ci seen tur ak seen sant di tàmbalee nuyoo bi ci Serigne Moustapha Mbacké Doyoly di kilifa gi nga xam ne moo nekk ci yoon wi noo ngi koy nuyu te di ko siyaare te di ko bala ak te di ko balaq te di ko jox wàccu waayam na mu gën a rafeteeg na mu gën a teddeeg ak na mu gën a kawe bokki julit yi bokki taalibe yi noo ngi nuyu nag mboolem ku fi teew muy góor ak jigéen mag ak ndaw noo ngi lay sant bu baax te di la gërëm di am kontante ak mbégte ci kilifa yi tedd yi Serigne Moustapha Mbacké Doyoly jiite ñu teew ci suñu jataay bii jataay bi nag jataay jàmm dong la ndax noonu bëgg noo def lenn loo xam ni jooyoo naag ndigal Serigne Mountakha Mbacké dëkkam bii day dëkk bu tedd di dëkk bu màgg di dëkk boo xay ku fi nekk war ngaa góorgóorlu bu baax di def loo xam ne bu Serigne Touba ñëwoon toog tey fekk la fa nga toogit doo am kersa doo jekkal sa toogaay ndax dangay fekk toogaay bi doon toogaay bu rafet nu di ko kontaan lool nag ku fi ne daal nu ngi lay sant bala noo wax li nu bëgg dañu lay ñaan nga gën a doolee góorgóorlu aw ci ndigal yi tey moytu tere yi moom la Serigne Touba bëgg ci dëkkam bi ndeke jekk ba ñu ko fi wuutu ba yegg si Serigne Mountakha Mbacké tey jii loolee tey la ko gën a feddali nu nag doxunu ñaxtu defuñu benn manifeste loo xam ni day juyoog ndigalul borom dëkk bi li ñuy woote ak li ñuy wax lépp ci ndigalul borom dëkk bi rek ci lañ koy teg loo xay ni nekkul ci ndigalul borom dëkk bi rek man mii kenn du ma ca dégg man giñ naay waat naa ci yàlla loo xam ni lu neexul Serigne Mountakha giñ naa ci yàlla ni man loolu fasuma ci yéen a ànd bëgguma ko itam te li ma bëgg mooy góorgóorgu nu bokk jaamu yàlla bëgg yonent bëgg Sëñ Bamba man loolu rek laa bëgg ku may àndal ku nekk muy góor muy jigéen mag ak ndaw loolu laa lay sant kon bokk jullit yi di ndaje mi kilifa gu mag Sëñ Moustapha Mbacké Doyoly mi teewe ko jiite ko noo ngi lay siyaare bu baax di la sant te di la gërëm di la balu àq ci jóg gi nga jóg ñëw fii ngir yàlla ak jëmmi koñ bi ak jàppale goo jàppale waa koñ bi kon noo ngi lay sant bu baax te di la gërëm ndax rafetlu nan ko lool nag lool noo ngi la ciy sant bu baax ak yaa ñi gàndal ñëpp sëriñ bi nag dafa am loo xam ne rek fu nit nekk danga koy war a bëgg muy loo xam ne diggante am ndox aku yoon aku courant ndax wax dëgg yàlla 2008 ba tey ban fi dëkkee yàgg na lool waaye ni mu ni de koñ bi amul ndox waaye am na ci koñ yoo xay dey wax dëgg yàlla amuñu ndox moom loolu nag boo gisee Serigne Mbacké mii ak Serigne Aliou Niang mii wax ba ngeen ñëw ci dëkk bii te yàgg ngeen fee ñëw nu bëgg a ngeen dolliwaat noo doolee dimbali ba loolu may wax ngeen dimbali nu ci bu baax waaw moo ngi leen koy ñaan bu baax a baax Serigne Mbacké wax ji dugub ndax tamit si day daal di jige si kon bay boo rek nga ñëw doolu ci kàddu rek kon moom ko waxee rek asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu nuyu sëñ bi ak ñi mu àndal te di ko sant ndax koñ yi yaatu na lool mu weesu koñ yëpp ñëw ba ci su koñam ba warin bii mu toog fi kon am nan lu jafe am nan lu baax sagal nanu sigil nanu tanil nanu noonu ko nuyu bu baax te di ko ñaan mu yàgg fi loolu te ànd ak wér moog sëñ bu ñi ma àndal ak ñëpp ñi ma àndal rek ndax lii rafet na lool ndax moom ginnaaw ñëw na ba toog ñun amatul leen luñ war a wax ndax noo nga ci kanamam waaye nag dafa am lu mu bëgg ndax amunum ndox amunum yoon amunum courant
te jigéen ñi buñ toogee ba buñ tëddee ba 5 heures dana fiy jóge jëm ca marché ba bandi leen topp wayi leen kar ñuy masanteeg ñoom tekk seen digg fas yéene liggéey nag moo leen tax a jóg ñuy masanteeg ñoom jëm ca marché ba bëgg leen ku ñu dimbale ci dëkk ba lëndëm bi bëgg na ku ñu dimbale ci ñàkk ak ndox bi amunum ndox amuñu yoon noo nga ciy coono sonn na nag lool bëgg leen ku ñu dimbale bëgg leen ku ñu jàppale am na ñuy jafe-jafe lool ku ñu dimbale woon nu jël de ndax fi mu ne kenn ñu wut a génn buñu tëddee ba guddi kenn ñu wut a génn noo ngi dégloo di xool njaboot gi ak jur gi ak kër gi te dara waralu ko lu lëndëm bëgg nañ ko ñu dimbale bëgg nañ ko jàppale Mbàkke Balla noo ngi lay ñaan nag nga yàgg fi lool te ànd ak wér jërëjëf. wa barakaatu mbokki Touba Mbëbërël ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziare fi ñu toog nag dañ fi toog ci ñaari jotaay muy dëkk ci koñ bii ñuy wax Touba Mbëbërël ci quartier bii ñuy wax quartier Serigne Saliou waaye ñu bokk ci kuréel gii fi teew te ji ci jiitu sëñ Moustapha Mbacké Dioli ak mboolem membre yi mu àndal yëpp ñu leen di sant bu baax ci seen teewaay li waral jotaay bi daa mel ni Serigne Mourtala Gueye wax na ko léegi muy Serigne Mountakha moo leen woo ba ñëw mu ni dee leen gëstu wax ay yàqu-yàqu taw feex la ci ki bëgg a defar Serigne Moustapha Mbacké mi toog suñu ginnaaw ni ko Serigne bi boo waxee ñu bàyyi tey ñu teg ko ci suuf ndax sa ndigal rek la ñuy déglu mu ni ko wéyal leen maa leen jox ndigal fépp fu ngeen dégg jafe-jafe ndox dem leen ngeen reeteet ko baatub reeteet bi keral lañ koy doog a dégg ñu bari ci man ban laajtee lan mooy reeteet ñu ni reeteet am picc la moo xamante ni day nekk ci àll bi bu gisee luy lore muy sab ba kera ñu koy wallu wala ba kera wallu du ci am kon loolu moo indi turu reeteet bi Sëñ Muntaxa kere bi nga ko waxee gone yu bari mel ni man xamuñu luy reeteet da nga dem reeteet am picc la loolu nag mooy jëmmi kuréel gi ñu bari nag nan koy tekkee mooy ñuy ñaxtu waaye waroon nan lool ak ñuy ñaxtu ndax misaal mi ñu ciy joxe mooy kiy ñaxtu day wane aw naqar maanaam day takk sagaru xongu baa muy yuuxu baa muy tàccu kuréel gii di reeteet nag deful ci yooyu dara li muy reeteet day ñëw laaj waa koñ bi ñoom ñiy dund jafe-jafe yi kañ lañ ko commencé dund ak lan yaakaar ni moo waral jafe-jafe yi buñ xamee loolu tënk ko yët ko ñi nga xam ñooy wàllu defar bi ñooñu ñëw defar ko bu ko defee ñu am solution yaakaar naa loolu moo doonoon sababu waa reeteet ñëwoon fi booba toog nañ juróom benn weer yoo xam te ni ndox amu fi di fi waa reeteet ñëwee laaj lan mooy problème bi ñu leen forage su teenu maam Cheikh mooy yàqu te foofu lañ doon naane biñ ko jotlee kilifa yi ñeeri wàllu defar ga dañuy wax nañ dëgg de ndax pompe teew bay génne ndox mi ci napp ba moo bënn lu mu xëcc day delluwaat ci napp bi waaye ñaari fan lañ ca teg ñu defar teew ba ñu daal di am ndox ñu teg ci diir ñu ni kat forage su teenu maam Cheikh attanul teenu maam Cheikh ak Mbëbërël ci baaxu Serigne Bass Abdou Khadir ci kilifaam Serigne Mountakha bi leen président Macky Sall maye ñeenti forage ñu ni kat Touba Mbëbërël gisoon nañ seen vidéo ba déggoon nañ seen njàmbat la kon benn forage nañ leen ko yóbbul ngir mu mën a saafara seen jafe-jafe ndox ñu indi fi forage bi kere bañ ne ginnaaw suba la màggal lan forage bi tàkk bañ ne suba la màggal koñ bi ñëpp seede nañ ni amul benn robinet bu xelul ci koñ bi ba màggalu Touba jàll ñëpp di naan waaye dafa am kuréel goo xam ne état la nekkal ci dëkk bi ñu koy wax OFOR bir teew bi demee forage bi demee ñeenti weer OFOR moo ñëw ci forage bi ànd ak ay techniciens yu wekki ñu fekk leen fa leen lu ngay def nii ñu ne dañ koy nettoyer kilifa gi bàyyi leen fa dem muy bàyyi Mbay Sàll bi mu demee ba ca bëccëg gis ni forage bi doxatul mu jël téléphone am woo Bamba OFOR ki jiite kuréel googu ñu naan état moo ko moom Bamba OFOR la tudd waaye kenn xamul fu mu Bamba nag bu ngeen dégg Bamba dégg tax seen xol yaakaar ne sëñ Bamba la kenn xamul fu mu Bamba
dëkku ci dëkk bi yoru fi soxnaam yoru fi dara daa ñëw rek ni Bamba laa tudd loolu na leer ci bopp ñëpp ndax Bamba ji moo tax ñu bari duñ dal ci kawam wala ñu bari tappale muy def duñ dal ci kawam fekk ndax turu Bamba yi waaye kenn xamul fu mu Bamba wala boog ñun waa reeta xamuñu fu mu Bamba pour muy leer léegi bi mu ñëwee wekk pompe bi yóbbu Baye Mbaye woo ko téléphone ko ana pompe mun ko daal lakk muy baale ko pompe buy jar 19 millions fukki millions ak juróom-ñeent kenn du ko jënd amul garanti te garanti bi lu mu néew dina mat at ak genn wàll lu daw ñeenti weer nga wekkoon daa lakk bu lakkee ana pompe ba tey kenn gisul pompe bu lakkee anamu kenn gisul ana garanti ba tey kenn gisul léegi nag fan yii nga xam te ni dégg nañu waa reete ñi ngi waaj ñëw Mbëbëreel kere talaata woo na Baye Mbaye Sall ni ko maa ngi indi pompe bi yàlla dogal na ñun information dañ koy jot vel à vel pour bëggee amee information dañ koy information ndax parce que oto ban abbu sëfoor ba sa xamante noonu ba yoon ñi ngi numéro am ci laa jël numéro sëfoor bi déggante ak moom mu confirmé ma ñu ngi ñëw Mbëbëreel mu ni Baye Mbaye toggal ñu reer ñoo ngi ñëw Baye Mbaye togg reer ñu ñëw ba egsi ni ko am nun fàtte xam naa il faut ñu bàyyi ba suba xam reeru Baye Mbaye ba noonu la yàqoo talaata no àllarba man ma xëy dem Dakar jotuma information ba ca guddi laay doog a jot information ñëw nañ waaye bi ñu ñëwee danoo nekk ci forage ba Baye Mbaye toggal leen añ fi leen yenn ba ngoon ñu ni daa am loolu fàttewaat encore daal demaat ba fii muy wax ni pompe bi pareegul pompe boobu nag li tax ñu bëgg a def déclaration teenu maam Cheikh fii mooy waxee ak yéen Walf Fadjri ma nga fa ITV ma nga fa Sen TV ma nga fa ndax seen ndox mi ñu jël jox ko waa Mbëbëreel ngir bëgg a leewal pompe Mbëbëreel bi ñoom itamit seen ndox moom lañ bëgg a nangu ñun waa Mbëbëreel nag mun amul ful la ba waa teenu maam Cheikh nangu seenum ndox ñun lii ñu amakus néew dootuñu ko am bu suñu pompe ñibbisiwul kon war nañoo am fulla ak fayda yi Bamba offre mi jël suñu pompe bii te tegu ko fenn lu ci tàppaleeki caaxaan rek mu indiwaat suñu pompe bi ngir yàlla jëmmi Sëriñ Tuuba xeexuñu xuloowuñ marsuñu takkuñu sagar yu xongu waaye nag comme sunu moomeel la Sëriñ Muntaxa moo na ko may wax dëgg yàlla nag ki la jox soxna yor ga nag ci yow la war kon sëñ Muntaxa ba mu ñu joxee forage bi dëgg yi sàmm forage bi ak yor forage bi ñun ñii la war waaye bu ñu toogee fi naan sëñ diw yëgu ko sëñ diw yëg ko sëñ diw ba mu ñu mayee forage bi la ca pare woon jëmmi sàmm forage bi ñun waa Mbëbëreel ñun la war buñ ko xamee ñun la war buñ ko xamee ñun la war te it bu fekkee bu ñu mayee dara ñu sàggane ko ba am Bamba offre ñaar fi saboté ko ba léegi dañ ñaan dara ñu ne jëruñoo may ndax duñ ko sàmm loolu it ngeen bàyyi ko xel bu baax kon nañ leen takku sàmm suñu forage bii am ndox dafa metti manque ndox dafa metti gis ngeen jigéen ñi guddeeg bëccëg suba ngoon ñi ngi daj lu metti gis nga hôpital Touba yi li muy fees la koy feesal du dara lu dul tooy ak dog-dog ci bidon ndox yi jigéen ñi gàddu kese yàlla xam na ni bu fekkoon ndox am na ci dëkk bi boo demee hôpital da nga gis malade yi wàññeeku ndax ñu bari ci dëkk bi di dem hôpital tooy leen fa yóbbu ñu bari dem hôpital ñàkk a nelaw moo leen fa yóbbu ndax yendoo liggéey ba guddi sa soxna di root nga xam ne dëkk bi wóorul nga jóg ko gunge fanaanee xoole ba asamaan set nga bëgg a xëy liggéey waat boo ko defee semaine tëdd feebar dem hôpital kon même bu fekkoon tey ndox am na ci dëkk bi billaahi walaay hôpital xat-xatloo bee ñu fee dina wàññeeku ndax ñu bari la leen feebar mooy bidon yi la leen feebar mooy ñàkk a nelaw yendoo liggéey fanaanee root asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñu ngi nuyu mbokki jullit yi mbokki taalibe yëpp ñu ngi nuyu mbokki jullit yi fi teew yëpp ak mbokki taalibe yi ñu Touba Mbëbëreel ñu nuyoo ci tuuru Touba Maodo sa reete ndoxum Touba ñu ànd ak sëñ Moussa Bousso ak sëñ Mor Guillaume sëñ Sidi Mokhtar sëñ Ibrahima Lo sëñ Aydara Ka sëñ Abdou Karim ak sëñ Koso ñoom ak ay presse beeg Mourtala Gaye ak ñi mu àndal ak techniciens yi nga xam ne ak caméraman yi jàkkaarloo ñun ñëpp waa Xelcom waa Leeral waa Thias TV bu ma jowut ak Leeral TV waaw kon ñu ngi nii ñëpp rek ak Lamp waaw Fall waaw bàyyiwuñ kenn daal képp koo xam ne presse nga ñëw fii ñu ngi lay néew suñuy tànk nag mooy reeteet sëñ Mbàkke Jeng daanaka sa wax ji moom kenn mënu ci teg dara ndax ku waxit day jaaraat ci li nga wax rek li ñu taxoon a jóg war ko wax lépp wax nga ko boo gisee wax ji bi nga waxee ba pare ñëpp maanaam mel ni lu xaw a bég tàccu loolu day wane ne li nga wax am na solo liñ jubli ci loolu nag mooy nit ki li muy dund moo ko mën a waxal boppam wolof Njaay nee na tungu ni du teew ñuy natal boo gisee buñ demee ci koñ bàyyi leen ñu wax ba noppi ñu waxal seen bopp li ñuy dund ndax nit ku nekk la muy dund moo ko mën a xam wax nañ ne
ñàkk nañ ndox fii at yee ci ginnaaw muy daaw ñu ñëw fi reeteet fa lañ julee tamit ci jàkk jee keroog reeteet gu am maanaa am solo ñu teeru ñu juróom-ñeenti chef de quartier yëpp ñëw keroog bañ ci jógee ñu am ci satisfaction wax dëgg yàlla gannaaw bi la am forage ba ndox mi doon wala ngaan waaye nag li nga xam ne moom laay wax te du ma noppi di ko wax ndox mi li suñ mot laa ngay di wax rek ay nit dong ñu ko teg ñàkk ndox gi ci Touba ay nit képp ñu ko teg te ñi ko teg ñëpp matul fukki nit ak juróom fukki nit ak juróom nag buñ toogee ci kaw mbooloo mu toll nii te dara jotu leen xam nañ ne baat ak ndigal moo ñu tënk waaye kon dara du ko jar dëkk bi nag day dëkkub ndigal di dëkkub benn baat bi sëñ Muntaxa ko yor sëñ Muntaxa moom moo ñu jox ndigal nee ñu dee leen reeteet dee leen jébaane ñi yàq ndox mi fu ngeen dem na ngeen yóbbu sama tur bi coow li tàngee bañ fa demee maag sëñ Murtala Gaye ak sëñ Musaa ñoom ñu dem fa di fedd liwaat bañ demee lam ñu wax bu ko sëñ Mbàkke Jag waxe léegi bañ ne ko sëñ bi de dëkk bi gëstu nañ jox yàqu-yàqu yi fi nekk yëpp xam nañ ne day màggal gii du am ndox màggali ko jiitu amutoon ndox te dëkk bi fenn amu fi ndox laal ne nag yow yaa ñu doon liggéeyloo boo ñu nee ñu bàyyi ko ñu bàyyi ko boo ñu nee ñu wéyal ko ñu wéyal ko mu ne ñu jox laa leen ndigal wéyal leen ko gëstu ay yàqu-yàqu nga wax ko dara nekku ci tawfeex la ci ko bëgg a defar loolu wax dëgg yàlla ab xuloo waru ci am xeex waru ci am dëgg-dëgg bu ñu reeteetee nag ba Tuubaa maanaam Mbabareel am ndox jogoy moomu ñëw fi jogoy sax laay wax man du ma jaar ci tur woowu jogoy saar la xaw ma maanaam ñu wax ba pompe bi forage bi di dox ñu am yaakaar mu jaaree ca ginnaaw wekki pompe bi ñu wax mu ne dafa lakk ba fii may wax ak yow dëkk bi amul ndox loolu doy na waar goo xam ne kenn mënu koo nettali nit kuñ ko wax sax doo ko gëm ndax ñun yàgg nañoo wax effort yàgg nañoo wax jogoy waaye wax dëgg yàlla man jàpp naa ne xam naa ñeneen ci ginnaawam ay ponkal lañ ndax daal ne ci dëkk bu toll nii di def lu toll nii te kenn mënul la dara loola neex def loolu fa te kenn mënul la dara man daal dëgg-dëgg man maa ngi bëgg a jaaxle ci yëf yi fii may toog nii di wax ak yow rek am na ku ma foo léegi defe naa ma nga dëkk Madinatu Salaam xaw ma fan la ne ci sa Touba la léegi nga dégg quartier boo xam ne sax doo ko xam ñàkk ndox gi metti na metti waaye boo xam ne li ko tàmbalee ci jumaa ja ba fi ngay si fii jëm penku jëm sow ba ngay dem Daaru Manaan jaar pencu Mbay Wadd maanaam fenn fa am ndox amul ci dëkk bi maanaam jëm Gede jëm maanaam nu mu tuddati Tindóodi jëm àll yi ci penku bi jëm domaine ba maanaam jëm yoonu daaru kër kàbbu nga maanaam nga romb ko jëm sanc sëñ Ibra Xujje yi fenn fu am ndox ci dëkk bi amul sëñ bi lii metti na metti waaye boo xam ne mënee su ko wax man damaa àgg sama téléphone bu sonné sax damay am gàcc damay rus damay tiit ndax ku la woo am ndox la lay doyee te yow maanaam da ngaa wax a wax ba ànd ki gat wax nañ guddi wax ba cëg ñi ñuy waxal nag man moom wax naa ko te maa ngi ci jokko ay kilifa ci sëñ ba lañ jëm mu atta ñu loolu képp moo ñuy mën a att ndax ginnaaw nit ki daal sëñ bi ginnaaw yéen a bokk yilif la ñu lay liggéey loo waxe mu sul ko loo defar mu yàqaat ko li ci des mooy ki leen boole yilif na nga dem ak toog ci kanamam loolu lañ fas yéene te ci la ñuy dox guddi ci la ñuy dox bëccëg ba heure buñ ko amee daañ reeteen ñun nag dañoo amut sañ-sañu jàmbat leneen lu dul ndox lañ ñu tàmbalee ci lañ yam dégg naa ngeen di wax ay courant ak ay loolu bëgg-bëgg la xëy na am nañu ko yor ñooñu daañ leen déglu waaye ñun liñ ñu sant daal mooy tàmbalee ci ndox mi yam ci ndox mi fépp fu amul ndox daal buñ ñu ko waxee daañ dem gëstu la fay yàqu ñu wax ko fii nag li fay yàqu mooy forage amoon na fi jogoy saar moo jaare ci ginnaaw waa OFOR wekki pompe bi yóbbu ba fii may wax amatuñ beneen pompe ñu ngi leen di ñaan nag ñu indi pompe bi delloowaat ko waa Mbabareel am ndox ci jàmm ak salaam gannaaw loolu nag damay sàkku ci nit ñu gën a gëm kuréel gi xam ne ndigal lañ am ndax lii ñuy def ñaari at ñu ngi ci di ko def lépp loo xam du ndigal nag kenn ñi moo ko def ci dëkkub sëñ Tuubaa bi 24 heures te kenn interpellé wu la te ñaari at ñi ngi wax ak nit ñi sëñ baa ngi ñuy dégg ay doom ak ñuy dégg ay taalibeem ñuy dégg ay ñëpp ak ñuy dégg ku reeteet moom daj na adduna bépp léegi kon nag nit ñi dañoo bëgg ñu gën a ñëw gën cee jàpp def nii ñu def dagg carte membre ku soxla bokk ci kuréel gi nga woo sëñ Murtala Gaye ci 77 488 91 88 boo jokkoo ak moom dana la teg ci yoon nga bokk ci kuréel gi ñu ànd liggéeyal sëñ Tuubaa nii Mbàkke Jeng def Mbàkke Jeng moom dañ koy sant di ko gërëm wax dëgg yàlla taxawaayam fii sori na bu ñu wootee réunion dana taal motom bi ñëw buñ laajee dana joxe buñ dee teew dana teew def naa moom dong nag dëkku fi te moom dong it naanu ndox mi kon nag ñu mel ne ay Mbàkke Jeng war nañ fee mën a am nag toppandoo ko roy ko ndax ko roy lu baax it wàññiwut dara léegi daal li ñuy sakk mooy nit ñi nañ jéem a bàyyi seen xel seen bopp yoral seen bopp seen i yëf forage bi bu baaxatee ngeen sécuriser ko taxaw OFOR ne moom bu ngeen leen bàyyee da ngeen yelwaani moom ngeen baal ma ci kàddu gi OFOR moom dëkk buñ dem toroxal nañ leen ñun di suñu dëkk benn Daaru Salaam doyeli suñu yat lañ wut teg ci buntu ba OFOR du fa dugg suñu lañ ci teg juróom fukki at a ngi nii ñuy jox rongalaasu bëgg cee jot fa suñu yéene ñu jot
te duñ ci jot ñun moom fayda lañ ci am fa suñu yéene offort jot ku sàggan nag offort dana la toroxaale waa dëkk bi maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu